président Abdoulaye Wade ak président Macky Sall tàllaatu taalibe Serigne Touba bu dëkk moo leen gën te buñ toogee ma ne leen moo leen gën ga leen gën ñoom suñu bëggee baax sax dañuy doon taalibe Serigne Touba wala bu ñuy dee di tàbbi sawar Macky Sall laa wax ku gëmut Serigne Touba ba dee dana tàbbi sawar ak ku dul moom nag mais di leen raay di leen nakk-nakkal bu ñëwee nañuy réegi ci suuf summi seen dàll yi ci bara bi Serigne bi waaye yow nga doon président rek boo ñëwee sol ay dàll sa nit sant Mbacke jiital la ngay dox ci jumaay Sëñ Touba ji boo dikkee Sëñ Mountakha man ña moo fi teewal Sëñ Touba toog nga ne noonu nga ci wax ak say mbakk déggu fi dara laa la wax day caaxaan na doon ab taalibe nañ ko wax dëgg bu ñëwatee nañ la ko riigul fii kër Serigne Touba la Serigne Touba yi samp président yi sëñ Bass da ko wax ñu naan daa bokkaale Sëñ Touba yi samp dund yi léegi président la jox Sëñ Touba téye dund yi maa ko su Sëñ Touba wàcc sa dund yi doon yaay ñoo moom da nga dotti ku nekk سببنا سمام الورى حسر لدى الله في يدي وما رده من مالك الخاتم الامين بابا lépp mën na dañ gërëm nañ santati nañ ndax la nga bàyyi bari na ndax kenn ku ne ci ñun su fekkoon dafa war a ñaanal yaayam suba damay woone ma sëñ bi kat man dama amul jot ndax sama yaay dama koy ñaanal pourtant moom mii toog bàyyi soxlaam yëpp suba la waajuram bu jigéen di dellu si atam bu war koo ñaanal mu bàyyi ko lépp ñëw fekk ci te ñu nekk fii kat di kaste ak a wax yow moo ko mën a man waaye Serigne Touba sax jarul leen bàyyi seen ñaanu seet waxantuma ak seen yaay waaye nañ jox Sëñ Touba dafa wax Sëñ Touba du ku ñuy waxal ku ñuy jëfal la Sëñ Touba du ku ñuy xuloon ku ñuy liggéeyal la liggéeyal Serigne Touba nag du koppar nañu jël suñu ruu yi jox ko mooy Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall lii la wuyu woon Serigne Touba de te Serigne Touba laa ilaha illa la ko defaloon ak secret mu yëg ne Serigne Touba rek kat àdduna moo ko mën a defar mu jox ko boppam waaye nag yi gëm Sëñ Touba di ko raay di ko dendaleeg leen li fi nekk dara baaxul Serigne Touba yi baax waaye tarixa yëpp duggee ci biiram nag doon leen na Sëñ Touba yi garab li ci def ay car la Sëñ Touba du Cheikh Ibrahima buut ba li ci def ay xob la garab nag bu buut ba dee rek garab ga wow xob ya ruus lu xam nga ko wala di ko yor nañu bàyyee xel Sëñ Touba sax dañoo bëgg dinañ kullu rijaal bëgg naa ci yow yàlla waaye amul sax ñaan kullu ñaan ba koy yàlla nañu fas man de leen rek laa bëgg sax barkeel laa ilaha illa mooy ku bëgg Sëñ Touba xam yàlla man loolu dong laa bëgg ñu bëgg Serigne Touba dañuy dëkk ci ñoom yàlla leen Serigne Touba wanale ak seen borom ba ñu xam yàlla ndax ku xamul yàlla doo xam Sëñ Touba dañu wax kenn mënut a xam Sëñ Touba ku xamul yàlla mënoo xam Sëñ Touba dañu wax loolu waaye duñ ne kenn mënu koo xam ku xamul yàlla mënoo xam Serigne Touba loolu mooy dëgg waaye ku xamul kattanu yàlla doo nangul Cheikh Ibrahima mu doon yàlla mën nañoo bàyyi ñuy julli di woor ba dee mu taabal ci sawara kuy dox ci biir moom kenn sañu yàlla mën nañoo bàyyi ñu ne ci leneen ba dee mu xëy na taabal naa la àjjana ku koy dox loolu kattanu Cheikh Ibrahima ci Serigne Touba nañu maandu dëgg ci dëgg kon jërëjëf képp kuy rijaal jërëjëf yëg nañ li nga bàyyi bari na wax dëgg kenn ku ne na yëg ne ñi romb ak ñi toog ak ñi ci kër gi sëñ Abdoulaye Cheikh Moussa bii suba la ñaanal yaayam te gërëm ñu ngi koy màggal wàcc na ko lépp ngir suñu jëm kon amuñu fayam yàlla Serigne Touba fay na suñ koy wax nag loola kàddu gi yéen a rek waaye Serigne Touba moom ki ci nekk toog su ko fay da koy dundal ndax liñ la fay mën na laa leen mbaa gars yi daje yow dafa la sàcc ba nga naa damaa liggéey ba koy ñu wàcc waaye liñ la dundal kenn du ko sàcc xanaa kii fekk la te bu jëm yàlla loolu koy jërëjëfati ñu ngi santati ñu ngi gërëmati ñu ngi ñaan Serigne Touba guddal fan yi wér a wér a wér guddal cër yi ñun lu àdduna wax baax na waaye ni yàlla wax na jëm te mooy dëgg te moo nekk suñu digal kon gërëm nañ taalibe yëpp sant nañ ñëpp bàyyi joo ah bisimilah kon ñu ngi rek nga wax ni ñuy tëddee bool la wax après ñu ci waaw kon rijaal yi jaageen jëf ñu ngi ziar ñëpp di bëggee ñëpp di leen wax ne ñu gën a takkuwaat waxuma ñu takk jëmm mais nañ takk jox ko Cheikh Ibrahima Fall moo ko attan waaye waxuma ñu dëkk ci jëmm yi ak kër yi aussi nañ dem dëkk ci Serigne Touba parce que moom dal joxe yàlla ci biir yàlla la dëkk kon ñun forcé ñu dem dëkk ci biir Serigne Touba kon nañ ko bàyyi xel dafa baax di wax rek yaram waaye lépp a ngi jëm ci sa loxo lépp nag mu ngi jëm ci sa loxo dinaa la wax la
la sëñ Bamba waxoon yàlla rek icaan jamihal wara Mbàkke yërëmal jàmm rek bàyyi leen noonu lépp a ngi ci bugguma sax nga ne wax ci kenn dara toogal rek wax ñu ci yàlla ñun ñu wax nit ñi tuuxi doona ñun ñooy Cheikh Ibrahima Fall waaw parce que soo waxee dara sax nit ñi am liñ lay sànni dara ci bokkuma kenn dikkal nañ gàddu lépp sëf ma nañ ma sëf jóor ci laa ilaha illallah man maay topp bul wax dara toogal bul luxum amul leneen mbir mi du keneen kenn rek la mooy dëgg parce que ki ne su ma jaamu yàlla fànq na bépp jaamukat yi ku ma sa jaamu yàlla kooku amul morom maa ngi koy wax biir ki ne yàlla xamal na ma njëkk bu ne bind dara loolu nit bu toog wax ko sa tumu la toog ñi nekk ak yow ñoo war a xalaat loolu xala ma ne maa kaana xablal xalqi du waxi toog cuune du ko xam ku dee toppe te sëgg doo ko xam ku toppe te sikki xool sa bëti dégg yeeg sa xel mi moo koy xam yàlla ba muy xamal Serigne Touba te bindagul dara koo loolu lan la Serigne Touba war a xam ku dul ki bind mais maam lu fay xam leneen lu dul ki bind kon Serigne Touba xëy njëkk a xam yàlla maa ngi koy wax démb Mohamed avant muy xam yàlla ci mbindam la dikk ci jëmmi doomu aadama la tàbbi te iqra bi ismi rabbika njëkk ci moom loolu doo xam yàlla tudda la njëkk iqra wa rabbuka xamal al akramu mais dox na kenn de topp yàlla hen ci leeru kese moo tax Serigne Touba duubal képp ku yónent te mooy dëgg ndax rasulillahi dañuy bàkkoo ca Adama ba ci Muhammad mu xadmu ko yàlla suñ dikkee ci alquran ñaar rek la ñu ko wax amana billahi wa rasuli atiiwu laaha wa atiiwu rasul mais lan laa jëriñ gëmal soo ma gëmee man yàlla gëm ma ci lu leer mais loo gëm te xamoo ko ràññeewoo ko góor ngëm lu muy jëriñ la atiiwu laaha wa atiiwu rasul soo may topp ma ci lu leer mais topp koo gis ci yoon la yoon nag amul tiraanga amul noppalu topp la topp yow leeru yonenteem ci nga ma topp kese moo tax Serigne Touba ne déedéet dalaani yàlla waxala Muhammad waaye wa qaadani Muhammad bi samad tegtalu Muhammad ba lu mu foor wa qaadani tay xamatu rek Muhammadin ci Muhammad moom li samadi ba janoog yàlla mais kër gaa nga ne la tax na nga dugg ci kër gi am tiraanga nee na Muhammad li samadi dong la am ci yàlla loolu daf ko jéggi moom ne dalaani yàlla waxala Allah barke laa ilaha illallah yaa dégg alquran dalaani ya tegtal ba allahu yàlla la xalallahi la mu doon yàlla bila taqrurin foofu moo amul wax kon yonent yi waru ne waxoom rii loolu dund la waxu dañ koy jàng waxu dañ koy julli waxu dañ koy sikar waxoom rii la wax dund boobu taq balaa moom la yàlla nangu kon Serigne Touba dong nga laal dund bi yàlla nangu loolu na ko nit ñi nangu amul leneen ay Mouhamed ak ñëpp a ci yem man Ndiame Daaru maa koy wax baax nañ lool waaye sëñ Bamba leen gën parce que dama ci toog ak benn oustaz mu ne Mouhamed mooy gën gi mbindeef ma ne ko jërëjëf ndokk Mouhamed gën gi mbindeef dong la mën a dox mu ne waaw ma ne ko acca Serigne Touba mooy ngën gi jàmm mu ne ma ne ko kañe yeeg melenti yeeg janax yi mbindeef lañ ak garab yi loolu la Mouhamed de gënante na xam mais Serigne Touba mooy ngën gi jàmm parce que Touba li habdin la wax Touba li ma yàlla jox mooy texe lii ñeexal na habdun jàmm waxul li xalqi li habdin la wax waxul li insaan li habdin la wax muridin kooku mooy nangu sadiqun ci dëgg kon ñun ñëpp a tënku ci loolu bàyyi nañ tënku ci loolu parce que loolu mooy dëgg bu wér a wér waqaani yal baaxi bii su boraati jarati la dehi lan taboora waqaani may na ma baaxee aji des bi te yàlla rek kay des kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika sul jalali wal ikram lii lañ wax ne moom la yàlla wax mais kullu man alayha fanin lépp dana fàddu wa yabqa ba mu des ña des ñu ne ñan mu ne li wati rabbi ña des ca jëmmi yàlla ñoom duñ jeex mooy dëgg du jëmmi yàlla fay des wa yabqa wajhu rabbika te yàlla mën ta des ci jëmmam kon kan laal yàlla des ci jëmmi yàlla barke laa ilaha illallah kon nañ bokk gëm ne Serigne Touba mi ñu mooy suñu coow li topp sax Mbàkke toogul ci dëkk yi moo xam ne loolu moom da koy gëm dama koy gëm da koy nangu ma nangu li nga si coow li am toogul ci dëkk waaw qulil haqq walaw kaana murran ñun ci lay toog ñu ne da ngay wax dëgg doonte da ngay dee bu dee si Quraan di wax
dëgg kon du loolu xulil xàq gannaaw xamal nañ ne dëgg wallaaw kaanam lekkal ci dëgg boobu mu ran dem dee loolu dëgg mais dëgg sooy ban da ngay wax dëgg doonte da ngay dee déedéet ku ñu wut bi lu ubbi sa xutt bi rof ci dëgg wallaaw kaanam loola nekk ci yow mu ran dee bu bëre kon nag mooy toog seen murid bu dox bu tilim bu solo baa mu rocci wu ko ci jëmm ja foot ko ci baabu murid toftal ko leeri borom lii la wax kon Serigne Touba daan yar ay cër ruu lay rocci boo jaam nañ lijjanti pour mu nekk Serigne si fi ne nag ak yonent yi kenn xamul mel nam Serigne Touba ko xam billahi wallahi wa tallahi mel nam Serigne Touba moo rocci ruu yar ko ci foot ko ci baabu murid toftal ko leeri borom amul leen mooy moo mën a def xol yóbbu ko ci pays bu